Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وهو يرزق يا من كيف تهدي واسمك أسمع عجلا من الشيخ محمد إن حتى كان يسوع من تواضع من يقين هذا الله تدبس مكانه اسمع وأدي وهب يا مشاكل جيب سلم الحاج أدي محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. siyaare waa Al Abdul Xadim ak waa tarbiya ruux yi ñëpp di ñaan yàlla dafa ñu toog xam ndimbal kaaraange ngërëmu yàlla ngërëmu yonent bi alayhi salaam ngërëmu Sëñ Tuubaa di ñaan yàlla defal ñu maqaam yu góor yàlla yëpp yi dégg ci téere yi yëpp suñu bam def ko ci noonu yàlla mën na ko Tuubaa moo waxoon ne mag ñi lu ngeen am ci yàlla lu mu rëy rëy yëg leen ko la ko gën a nga ca kanam waxoon ne mag ñi xaw ma lu ci ab jaam xanaa lu ak cëkkute fu mu àggut kon mi ko ak walaat xasis dara bin xad ala bisi taqaddumin faqad fatajhala kon bu jagleel ñu jiitu woon may ya fàtte sa bopp kon moo duñu Xaadim Jaañ moom laaj bu am solo ñu ngi koy nuyu di ko dogal ci liggéey boobu muy def bëgg na ko yàgg da mu nekk ci di ca jëngu mooy waxtaan yi fay jaar di ko yaxal ci tubaab ne bu demee ba toll ci dayo sàngam ñu wël ko téere utul ko tur tudde ko wax ma ngi ci ñaan ma ngi ci laaj bi laaj nag mooy xutbaaniya ci sama téere ba alxamdu fi si xidma wax ne ma amata lumbee ñu laaj jaxate nee na moo jëkk rango ndomb tànk bu ñuy wax xutbaaniya ci ni ko ñuul mu ne kon Xaadim Jaañ di laaj nag ne ndax kon ginnaaw masar lumbe ndax kon la ba masar bi ba ci sëñ bi ndax kon wala ba tey ndax génn na ci loxob nit ku ñuul ndax duwaa noonu ko Xaadim bu waxee ne sëñ bi wax na ko xutbaani ga action nañ ci moom sëñ Daaru Saar ak doomam ja ko sëñ bi waxoon sëñ Moussa Gueye ma ci waxe woon jaar na ci ñoom xanaa kon dafa yeggut lool waaye jaar na fa ñoom waaw sëñ Daaru Saar xalifaam ba bàyyam kon doon na ko mu doon ko moom waaye moom taxawu ko ndax boobu mi ngi war a ñëw ci sëñ bi kon moom mi ngi fi ba sàncee def yi fi doog ngay daara am ko koy laaj ne ma gëstul ma ko xut bu samaanu jamono ji ma def li si xaar depuis mu jamono ji ñu wan ma ko kon nekkoon bu yàgg te bàyyi koo fi yàggu doon sax waaye bàyyi koona fi ñu wan ma kooka wan ma nag xut bu samaan bii fi nekk ñu wan ma ab jotaayam nga xam ne dañ ma ci woon mu nekk moom ci barab xam ne diggante foofa ak jotaayu ka jiitu woon xam ne maa ngi taxaw ci bunt bi waaye nag ka jiitu woon moom laa xam waaye ki nga xam ne moom mooy tey ma ngay ñaan mooy tal sama loxo mbooloo mu ndaw ne fa mbooloo mu bëriwul waaye yéen nag ni ma taxawee dërële misaal ci diggante ñaari xutbu yi ku ne ma bëgg caa xam dara tax na ba kee moom gisuma ma jëmm ji xam naa daal moom ni ku ñuul lay doon ndax xam naa ne jotaay bi ni ku ñuul la jotaayu Sénégal la jotaayu murid la loolu la ci xam nga xam ne kon mën naa am ku gëstu dañ ci gën a xam dara xutba nii lancement nga xam ne xutbul xawsu am na nga xam ne xutbul xawsu ji moom mooy saa bu ñu ko soxlaa dis ko soxla ñu dugg xutbul xawsu waaye xutbu rek la nga xam ne xutbu bu kon mooy pël bi waaye xutbul jaami nag mooy pël bu mag ba nga xamante ne mooy kilifa ak aqtaab yi pool yi mu jamono
am na lu ñuy tuddee xutbu falaki daa'irati wujud naa koy waxtaan ci waxtaan yi xutbu falaki daa'irati wujud kooku mooy si secret bi alayhi salaam moo ko yor ci kaw suuf waaw kaw suuf kooku it mos naa def xeet yooyu ba ñu wan ma jëm mooy nit ku ñuul waaw xam nañ ci Sénégal ji la ne booba waaw waaw loolu daal xam naa kon ci tënk kon moom laa ci xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh